ndeysaan am Thier dimanche ndeysaan 8 janvier 2022 wala 2023 ci arène nationale ak Fallou Ndiaye production Thiatou Yoff moo ñu won ginnaaw Bulldozer moom lañ jàkkaarlool arbitre sifflé na am diggante Thiatou Yoff ak Bulldozer Thiatou Yoff moo ñu won ginnaaw ndeysaan Bulldozer moo jàkkaaroo ñun combat bu nar a neex. Bulldozer jóge ci victoire. te gëm naan du yàgg. digganteem ak Thiatou Yarakh. ndeysaan Thiatou Yoff jóge ci victoire. ndeysaan digganteem ak Youssou Ndour Balla Gaye. wallaay wallaay. arbitre génn seen diggante ñoom ñaar. Thiatou ngi dox ci kawam. ndeysaan waaye am combat bi dàqu ma ci dóor mu daanu am. dàqu ma ci tam mu yàgg tamit. dóor mu daanu bu amee du ma bett am. ñaari xeexkat lañu. ndeysaan ay bërekat lañ ay xeexkat lañ. yow mën a bëre mën a xeex. tey yaakaar naa combat bi du yàgg. ku nekk sa loxo daa neex. dafa neex ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. ku daanu laa yërëm Thier. kurpañ amagul. congu demagul. diggante Bulldozer Thiatou Yoff. mu ngi déplacé. attention. Bull door na. da koy daan daan na bëre. door mu daanu waxoon naa la ko. door naa mu daanu waxoon naa la ko. door naa mu daanu waxoon naa la ko am. door naa mu daanu am waxoon naa ko am. Thier loolu nit. waxoon naa ko am amit. door mu daanu waxoon naa la ko. door mu daanu la. da ko door mu daanu. door mu daanu la. bett woon. door mu daanu la Thier. Thiatou Yoff. door mu daanu la. door na Bulldozer mu daanu. door mu daanu la. oh lamb ji yàggul am. door mu daanu la. daan na ko jël bu rëy. da ko door mu nelaw. oh lamba ngi noonu. oh Bulldozer. ragal naa xale yi doon ñu koy jëlati. Bulldozer. ragal naa gars yi daw ko. ëllëgu Bulldozer. ragal naa doon ñu koy jëlati. ëllëgu Thiat. ndeysaan. lay la bi ma ñaari kawo ci arène nationale moom Thiatou Yoff. bu mujj kawo la woon. Youssou Ndour la doon mu daanu. Youssou Ndour Balla Gaye. ndeysaan. tey mu doon mu daan ki nga xam te mooy Bulldozer. nañ ko bàyyi xel. arbitre soufflé na. arobase Ada Boy Baol arbitre soufflé na. arobase Ada Boy Baol. waaw arobase. doom day arobase ak Ada Boy dina xumul te dina dagan. lamb la arobase Ada Boy Baol. Ada Boy Baol mi ngi wàcc ci tànk yi. mais Ada Boy Baol Ada Boy mbërum babarkat la. ndeysaan. arobase Ada Boy Baol. arobase Ada Boy Baol Ada Boy Baol coxaas na. coxaas na mais léegi arobase arrière reculé. ndeysaan même na. arobase Ada Boy Baol. la ilaha illallah arobase jàpp na ko. arobase ba Ada Boy Baol. arobase. Ada day mbot wala. lu mu nar. Ada mbot na ko la ilaha illallah. Ada Boy Baol. musuma gis lu mel nii. Ada Boy Baol bërekat la. Ada Boy Baol daanal la. Ada Boy ndaanaan la. non jombi na. Ada ndaanaan la mbot na ko ba jéggi ko. jombi na. Ada mbërum babarkat la. nee na ko baal ma àq. Ada ndaanaan la. jombi na nee na ko baal ma àq. da ko daan na bëri dugal ko ku mu war a. daa tiir mu door ko ku. Ada ndaanaan la. jombi na. Pape Dianka moo ñu woon ginnaaw moo ngeem lu ñuul li Karbala moo ngeem lu weex li Pape Dianka Karbala keroog seen signature bi neex na lool Thier bu ko bëre bi neexee nag kon xam naa ne amateur duñ fi guddee. Pape Dianka Karbala Pape Dianka moo ñu woon ginnaaw bàyyi ko école li dugub Bakar Sarr Karbala bàyyi ko Tëngéej ndeysaan ñi ngi lewtoo ñoom ñaar Pape Dianka mi ngi gudd ba yàgg mu gàtt ndeysaan même na mais demul Karbala Pape Dianka ñi ngi lewtoo ñoom ñaar journée Fallou Ndiaye la Ndiaye production Pape Dianka ngi dox ci kawam Pape Dianka ndaanaan la Karbala ndaanaan la ay bërekat la ñoom ñaar ba pare dañoo am mbooloo ndeysaan Papa Sita waaw jël na ko song na waaye baaxul la ilaha illallah song baaxul Karbala tër na ko ci kaw lu muy def ak moom ña ngay bëre ñoom ñaar Karbala door na ko mu génn waaw mu ngi koy topp Karbala Pape Dianka ngi noonu moo ñu woon ginnaaw
ngémboo ngémbu lu ñuul li Karbala lañ jàkkaar lool ngémboo ngémbu lu weex li ndeysaan mi ngi noonu Pape Dianka ak Karbala ndeysaan ñamante lañ léegi diggante Pape Dianka ak Karbala Pape Dianka tibb na suuf si gi waat Karbala arbitre waat na leen arbitre waat na leen si digg bi arbitre suuf la waat na Cer bi suuf la waat na Pape Dianka Karbala Pape Dianka moo ñu woon ginnaaw ngémboo ngémbu lu ñuul li Karbala lañ jàkkaarool mooy dox ci kawam di ñëw muy 7e combat de la soirée fii ci arène nationale ak Fallou Ndiaye Ndiaye production attention Pape Dianka nim songe daa sori la ilaha illallah Pape Dianka nim songe daa sori la ilaha illallah da ko yóotu Karbala daan na ko jël bu rëy daan na ko yëkkati ko mi ngi noonu daan na ko jël bu rëy Karbala nañ ko bàyyi xel champion la Cer mbër la ndaanaan la